أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بكي باي خير سين جتاي البداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan subhanahu wa taala boole ñu ko di lu suñu beneen yoon seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seen am bon daaw da jàng ci jàngal mi soo salik di ko amal alxamis ju nekk ak aljuma ju nekk tey jii di alxamis tam suñu jotaayu téeméer ak fanweer ak juróom nekkoon ci baabu xiyaaru zawjayni wa tanaazu'uhumaa nu doon ko jël par buntu ndax buntu bi dafay jàngale lu aju ci wàllu sëy ci tànneel ak ci xëccoo ci can ci xëccoo ci sëyloo waaye ci xëccoo ci bagage ci kër gi moom lañu jëloon tey incha allah mën naa am xëy na buntu bi day gàtt muy lu aju ci wàllu sëy waaye su fekkente ni noru gudd ñu toxtal ca ku yoroon ay soxna te bëgg séddale ay yi wala danga yor benn daka la panaan ba di demee incha allah mel na ni mën naa am nu man koo boole ci benn audio incha allah noonu la su ko defee kon moo tax borom téere bi nii wan nudi ba soppeef na walimatun ceetal baadal bi naa ginnaaw wét gi nee na sopp na def ak ngandale muy ak ceet ci ko xam ne dafa takk jigéen waaye fañ ko soppe mooy gannaaw ba nga xamee ni wéet nañ ba pare loolu di laa mel ni safaanu lu ñuy gis la ñaare ñun dañuy ceetal ba pare xëy na wéet di dooga am waaye fii de moom lu wax mooy wéet ba pare door a ceetal kon moo tax ma di ginnaaw bi ñu wéetee ba pare ginnaaw bi ñu la ko jébbalee ba pare boobu lañ sopp ñu def ak ceet kon ma nga it yaanu ak dikkalam wax doon farata la alaaman ci koo xam ne oyi na ràññee leef na ko ceet googu itam mooy su fekkete dañ laa ràññeel yégal la ko nga xam dañ laa woo téléphone mbaa ñu yónnee ndaw ci yow mbaa ñu badd la message wala vocal wala ci jamono ji kooku war na ci yow warteef la ci yow su nga teew ca ceet googee day daal nekk farata day nekk lu war ci yow nekk noonu itam su fekkente ni daf koo ràññeetle ba léegi mooy mu ñëw ci bu dee ci barab liggéeyukaay la wala école la wala daara la ñu xam leen kon su boobaa bu liñ ko waxee itam ñëpp dañu war a teew bu ne waa daara sàngam ñi jàngale fii xam nañ leen kon dañ fa seen teewaay day war wala mu dugg ci groupe bi xam nañ ñii ne ci groupe bi mooy waa groupe sàngam kon su boobaa itam dafa mel ni dañ la ko ràññeele waaw rawatina ñu vocal la ko wala PV mu ne yëkkoonoo dana nekk saa yi mën da donte dafa nekk saa yi mën da aji woor kon su boobaa itam teewut day daal di mën a teew ca ceet googe su fekkente ni amut isa maakaanam nekk bi nekk mun kar luñ sib maanaam su fekkente ni ak teewaayam day nekk lu war su fekkente ni dañ ko yëgal wala ñu jaar ci turam waaw xam ci xeet yëgal ñëpp rek lu may nag ceet gi dafa am lu baaxut lu xaraam lu fa nekk su boobaa nag su fekkente ne am lu xaraam lu fa nekk su boobaa dem gu nitul nekkati la war ci yow ndaka noonu itam tere na itam koo xam ne yëgaluñ la ko woowuñu la ca nga defa dem kooku moom tere nañ ko ndaka noonu itam dafa lekk te borom diglu la ko itam maanaam koo xam woowuñu la ca nga di ca lekk kooku tamit dañ koy tere lu ñu sib la loolu dagganul ndax xaaran lay niroon te loolu dagganul léegi nag bi mu noppee nag ci wala sax lu mel ni tamit lu mel ni sooy moom itam xam nga daganul ci góor ko falaale ko itam dagan na nga toog wala bokk ñu dafa teg ay waay ak jaxasoo góor ak jigéen ak yu demee noonu su woowam itam du warteef ci nga dem man ngaa toog ndax loolu daa xaram ndax lu xaram loolu dañ koy tere bi mu noppee nag ci loolu nag ci la ndaka la même ki woor itam jërut mën naa uy ceet waaye nag du caagin dafa woor rek dem di ca dog waaye nag mën naa teew rek ca teewaay boobe ca fa ceet googe
léegi nag bi mu noppee ci loolu nag ci la ñëw nag ci ki nga xamante ni si lu jëm ci wàllu ku yor lu ëpp benn soxna ndaka la war a séddale can yooyu maanaam fanaan moomee atam ci séddale fanaan yi moom lay wax xaj na fi moo tax ma ne wal xas mu séddale li zawjaatin ñeel jabar ya fil mabiti ci fanaan ma waxat mu xattamun lu ñu waral la nee na ko xamante ni si dafa yor lu ëpp benn jabar war na ci moom mu séddale fanaan ma ci diggante soxna yi bañ caa jeng soxna yooyu nag dañu leen a warale yamale ci wàllu fanaan moo xam soxna yi dañoo wuute ci place kii dafa nekk ku foor ci askan wala boog kii dafa nekk koo xam ne ku suufee la ci askan booba baax ñoo ca yem képp ci séddale leen fanaan moomee dañoo war a yem ci wàllu fanaan ma fanaan moomee nag moom lay wax séddale yi lu war la mooy boo xam ñaar la yor ñett la yor wala ñeent la yor kooku rëgalul ñooy ñi rëgalul kooku su boobaa dees leen di jox li war ci ñoom fanaan moomee nag day tàmbalee ci guddi su boobaa guddi lay tàmbalee ba bët set tàmbalaat ba jant bi so kon ñu jàpp ni loola bi ab bis la ci bis yi wala noonu lañ koy wàññee su ko defee ñu dëppoo nag ci bis yooyee boobaa tamit buñ ci dëppoo ci benn bisit su boobaa ndoolañ ci wekk si ci loole ku nekk day am guddi ak bëccëg loola mooy lay wëy borom kër gi du am sañ-sañu yokk ko ba am wàññi ko te fekk d'accorduñ ca loolee kon ñoom ñooy séddale seenu ay suñ ca d'accord nag baax na suñ d'accord yi tamit ci ñaari bis itam baax na bu dee ñetti fan baax na bu dee ñeenti fan baax na bu dee semaine baax na loola day daal di wéy rek dagan na ñu fekkente ni d'accord nañ ca loolee ndike noonu itam jigéen joo xam ne tamit moom dong ngay sëy nga xam amul ku muy wujjal mooy ñu siis ñi aaw yi nga xam ne moom des na sopp ci borom këram muy fanaan ca moom ngeen baal ma yéen aaw yi kon fanaan gi day am ak wéttalikoo akuk dal te itam day gën a dëgëral ak cofeel kon itam noonu la xelam dal di séddale goo yi nag day fekk itam soxna yi nekk ci benn dëkk su fekkente ni soxna yi ñu ngi ci benn dëkk noonu lañ koy defee su fekkente ni soxna yi bokkuñu dëkk nag su boobaa séddale ay ya dëkkut lu war ci yow ne nag na nekk nu mu jàppandee rek ci yow waaye ndis la ci togg ci ngay def loo xam ne mën na la di lab coono waaye na nga fexe rek ba def ko loo xam ni sa kéem kattan ca na nga mën a séddale itam waaye yamale ko nag déetul nekk lu war waaw koo xam ne tamit dafa aaye te guddi ga mu aayee maanaa da koo raw ndax borom këram daa fanaane woon feneen wala soxna daa fanaane keneen su boobaa guddi gu ko raw na la du caaginu du ñëwee ni dama koy fay déedéet ak ay diisu ko fay kon lu xas weesu loola moom wéy na dis ko fay fanaan lu xas wees diisu ko fay naka noonu itam séddale gi ci fanaan mi lañ wax waaye jëmmi jote gi ci boppam loola moom kenn sant la ko loola moom yemee la ci moom dunut lu war dañ koy bàyyi rek ci góor gi moom mu xool nu mu ko mane lu may nag dafa am ci soxna yi koo xamante ne bi moom la gën a sawar ci sëy ak moom su boobaa nag su fekkee bu aayee fee di sakkanal boo demee fele ngir bëgg am yëg-yëg kon su boobaa day xaraam ci moom waaw kañ kon day daal di xaraam ci moom muy bañ a see kenn ki ci soxnaam ngir jublu koola loola du dagan naka noonu itam yamale leen ci wàllu mbëggeel itam du munut loo xamante ni bi nekk na lu war lu ñu mën a yamale déedéet ndax loolee day mbir yoo xamante ni bi mën naa bañ a dëpp ak mën na ko bañ a mën a contrôler moo tax yamale ji suñu borom subhanahu wa taala du ko topp ci loolee ma goog niki noonu itam jigéen ñi itam ku mu neex ci ñoom mën naa jël ak ayam mu mayee ko keneen sañ naa may keneen ci biir kër gi am ay gi daal jagleel naa ko diw su fekkente ni may na ak ayam nag soo noppi itam may ko wujjam wala mu may ko borom këram nag ñoom ñaar ñu yëmuñu nag bu dee da koo may borom kër gi loola sañ na koo def waaye su ko neexee tam mu ni may naa ko soxna see wala mu may ko borom kër gi ba noppi ni ko nanguwaat naa ko man na ko la ma may woon nangu naa ko bu ko defee kon am na ab sañ-sañam loolu jigéen ñi sañ na ko sañ naa maye sañ naa nangu waaye bu ko mayoon borom kër gi nag borom kër gi day xool ka aye moom mu jox ko waaye soo ràññeetlee kenn ci soxna yi kon borom kër ga kookee lay jawali donte keneen na ca toppoon waaye nag su ko mayee borom kër gi du am sañ-sañu
jox ku ko neex waaye nag kon foobaa day xool ni mu toftaloo mu toftale ko noonu waaye su ko ràññet lee nag ni ku jigéen kee laa ko may sama wujj wee laa ko may kon kooko la borom kër gi def direct kon loolu mat naa xàmmee moo tax ma ne wala adalu ak maandu xam naa ñu teg ko ci rek wala adalu ak maandu aadaat yi ca aada ya maanaa maandu ci lul maanaam panaanu moom mooy la ca war maandu gi mooy kenn ku ci nekk nga jox ko ak xam waaye nag yamale waru ca kon jëmmi panaan mi moom la yamale gi war waaye nag li ci des nag maandu gi du ca yamale ga du ca war waaye nag maandu ga moo ca war maandu ga mooy nga jox kenn ku ci nekk xàqam rek ak barab bu ci nekk aada yi ca aje nga sàmmonte ak moom topp aada yooyee bu fekkente ne dafa yor ñaari soxna kenn ki dëkk ci biir dëkku taax kenn ki dëkk ci dëkk àll ya ñoom ñaar kenn ku ne xam nañ soxla seeni soxna mal naa wuute ndax bokkuñu ci environnement bi ñuy dund la ñuy soxla ci koddaay la ñuy soxla ci dund di ko soxla ci location dëkkuwaay ak yooyu xam nga ne dañuy wuute ñoom ñaar kon booba su fekkente ni kenn ku ci nekk jox na ko loo xamante ni bi mën na ko doy fa mu nekk kon su boobaa itam dañuy wax ni kon jaanam wàcc na dëgg ndax kenn ku ne xam na ni kii nga xam ni 3 mètres moo koy jot ak koo xam ni 5 mètres koy jot ndax ni mu toll la doo leen yemale ci wàllu xotti kii nga xam ni dallu 40 moo ko jot kii di dallu 30 di ko jot doo leen yemale ci wàllu googu ndax yamuñu borom boo xoot woon da nga xotti jesneer kii 5 koy jot kii 3 koy jot da ngay jëndal kii 3 jëndal kii 5 rek kon mi ngi noonu loolu mooy maan tega su joxee kenn ku ca nekk itam la nga xam ne jàpp na ni war na koo doy su boobaa mën naa jëlaat leneen loo xam ne da koy jagleel keneen ci soxnaam kenn ku mu gis ni kii moo gën a déggal rek moo gën a tënku ci ay waawaw su boobaa moo ko gën a mën a liggéey moo gën a sàkk ngërëmal su boobaa itam wala xolam ci moom la gën a jekk ngi jëm ginnaaw bi nga xam ne def na farata ji ba noppi boo neexee mu juróom neexal yeneen yoo xam ne daf koy jagleel rek ki nga xamante ni moom ñi nga xam ne ñoo gën a féete maanaam gën a déggal ci moom waaw kañ walaw sabiyan doonte gone la aw yim tanaa wala mu tere anil watan yi ci laal saraan ci sariya wa tawaan wala ci aada mislu xaydin kem reegal aw wajaa wala mettit daanaka mën nañ ko yeggale rek dafa wax ni maana googi ci séddale panaan mi dafa nekk lu war doonte dafa nekk borom kër gi di gone doonte daa ndaw bay gone nga xamante ni si xale la boo xam ni xëy na daa yor ay jabar yu bari lu ëpp benn jabar kookee dafa war mu séddale panaan ma mu fanaanee ci kii fanaan ci kee kenn ku ci nekk mu tolloole la mu lay jox bu fekkente ne nag gone la xam nga gone ci boppam kenn ku ci nekk ten tëggu ko jëf waaye nag kilifa ga ci boppam la ñuy togg loolee mooy ki nga xamante ni bii moo war a digal xale bi ni ko deel fanaan ci soxna yi kon moo koy toppatoo bu ayee ci kii nga yamale leen ci wàllu ay doonte sax daa nekk ko xamante ni bii mënta sëy maanaam ndaw na ba mënta sëy itam su boobaa itam du tee pan ma daf koy daal di war doonte sax nag adaam lu koy tee sëy sax nag moo xam mag ma la moo xam sa gone ga la ci aada la wala ci sariya la bu dee ci sariya lu mel ni jigéen ci aaye dafa gis mbaax kon doo wax ne rek dafa gis mbaax kon naa dem fanaani ka ca des déedéet loolu tooñ la wala mu am mettit mu feebar nga xam mënoo jaxasoo ak moom doo wax ni kon dafa feebar rek kon mënuma sëy ak moom kon naa dem fanaani ca keneen ka déedéet wati demee noonu ndax suma soxlaa sama mën ko fa faj déedéet ndax jëmmi fanaan gi xaqam la te moom moo ko moom su ko neexee itam mën na koo jël may ko ku ko neex may ko ka neen wala mu wala mu may ko borom këram ndiki noonu itam borom kër gi ci boppam moom itam may nañ ko mu maanaam koo xam ni ayewut su soxlaa dara mën na koo daal di laaj waaye nag bëgguñu mu dugg ci néegu koo xam ne ayewu fa waaw muy laaj dara day taxaw ci bunt bi rek laaj ko may nañ ko itam mu dugg fa su fekkente ne am na aajo jot ju mënte ñàkk la lu mel ni jël fa xëy na lu mu fa fàtte woon moo xam téléphone la wala mu yéeram la wala lu mu soxla woon waaye ne su jëlee rek mu ca toog na daal di yeewi ko ndànk nag bañ faa nekk di waxtaan naka def yëf su fekkente ni itam góor gi daa ñëw ci kenn ci soxnaam yi ki aaye dëj buntam nanguwu ko ubbil te moom amut fenn fu mu mën a fanaan
foo xam ni fu wóor na su fekkente ne am na feneen fu mën a fanaan nag foo xam ne fu wóor la fu doonul ci keneen ci niig soxnaam yi kon su boobaa na fanaan foofee foo xam bu fa fanaanee ba kanam mën naa wóolu ci lu koy lor alam dana wóolu ci lu koy lor kon foofa la war a fanaan su fekkente ne nag amut fu mu fanaan nag fu dul ci niig soxnaam yi ca des nag kon su boobaa na dem fanaan ci wujjëm woowee ndax su fekkente ni dem na fa fanaan yi ca kookee te xam ni aayu foo woon mën naa sëy ak moom wala mënta sëy ak moom ñaara wax la ci borom xam-xam yi wax ñii dañ ne dagan na ñii ni daganul waaye li gën a fës ci boppam gën a jege mooy dagan nga dagan na mu sëy ak moom ndax ki nga xamante ni dafa lànk ubbil borom këram mu fanaan ci moom kon kooku daa mel ne xàq ji mu amoon moom moo ko rotalal boppam kon amatul xàq ci fanaan moomee ak jote boogee ak jaxasoo gee dagan itam bu fekkente ni day dagan na itam bu fekkente ni day tukki mu jël ku ko neex ci soxna yi su fekkente ni tukki ba daa nekk tukki boo xam ne bu dagan la nga xam ne daa tukki ngir commerce wala ya ca aajo bu fekkente ni tukki la boo xamante ni jikko jaamu yàlla lu mel ni tukki ngir aju màkka wala tukki ngir jihaat itam wala yu ne demee kon su boobaa su bëggee dem na ko tegoo bant génn ci ku génn ci jigéenam mu ànd ak moom dem ca jaamu yàlla googe waaye na su fekkente ne loo xam ne tukki bu dagan la rek koo xam ne commerce la wala yeneen i yitte soo mën naa seet kenn ku ko neex ci jigéen yi rek koo xam ne gën naa mën a ànd ak moom rek mu daal di koy jël ànd ak moom ca tukki boobee te yondu la ca te kenn daan wax tasati jegoona al bikru ab jànq wala nu bàyyi loolu ba dellu siwaat incha allah dañuy bañ mu gudd lool incha allah nañ taxaw foofu incha allah ba dellu siwaat in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu